bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu shubaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def muy jàngale iman islam ihsan ñu toll ci buntu islam mi ne fii daf koo xaw a yaatal waaye ci la ñu toll ñu ngi yemoon ci fi sëriñ bi doon waxee naan képp ku bëgg a dox seen digganteeg saa ko xam-xam rek kooku xam leen ne xalifab seytaane képp la ci kaw suuf nam nekk xalifab seytaane mooy moo koy jàppale ci li muy yàq ci kaw suuf fii kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowmal jasaa'i wal wajal daan ne xalifab seytaane la boo xam ne moo koy jàppale ci yàq gi fii kulli ma ci lépp loo xam ne yufsiduhu dana ko yàq moom seytaane waaye nag wallahu yàlla jàll màgg na te yàlla moomu nag xasibuhu mooy ki koy xisaab ëllëg mooy lijjanti mbiram yowmal jasaa yi ci bisu pay ba bis ba nga xam ne ku jëfoon lu baax ñu jox ko ku jëfoon ab safaan it ñu delloo ko wal wajal ak njàqare la nee na mooy bisum njàqare la itam ndax tiitaange dana fa am lool daal ne is ngir kullu man képp koo xam ne mën a tere na fii sa zamaani ci jamono mina taallumi ci xamlu jamono ji ñu toll nee na képp ku ci jekk di tere saa ko xam-xam fa innahu kooku daa woote na li bidaatin jëme ci bidaa shaniatin bu ñaaw is ngir al amalu jëf in lam yakun dem nekkul bil ilmi di tege ci xam shaabahu kon rax ko xalalun ak yàqu te képp ko taxaw di tere jàngum xam-xam rek nee na woote na jëme ci bidaa bu ñaaw mooy mi ngi sos mbir mu ñaaw a ñaaw a ñaaw ndax daal di jëf bu ko xam-xam la du am njariñ du baax daal di jëf ju mën a doon bu ko xam-xam ni loolu du baax is ngir in lam yakun dem nekkul moom jëf ji bil ilmi di tege ci xam shaabahu rax ko xalalun ak yàqu dañ lay wax ne sax ki xamul ba noppi di jéem a def moo gën a mën a yàq ndax day defe ne ma ngay defar te fekk la muy def ak yàq lay doon fal ilmu xam-xam nag wala amalu ak jëfe la nga xam jawharaani ñaari gànjar lañ ñaari yu am valeur lañ te it yejji lu bari dañuy ñotti mooy dañuy bijj nit ki la ngay réet daare ni jëme ko ci yiwu àdduna ak àllaaxira nee na xam te yàlla tax ak jëfe la nga xam te yàlla tax ñaar yu am valeur lañ ñaari gànjar lañ yoo xam ne dañuy ñor doomu aadama di ko jëme ci yiwu adduna ak àllaaxira waaye nag wa asraful aslayni li gën a tedd ci ñaari cosaan yooyu ilmun mooy xam-xam xuddima boo xam ne jiitaleef na ko daal ne nag waaye boo meloon ne koy laaj jëmmi xam ak jëfe lan moo ci gën dañ lay wax ne la xam moo gën jëfe xam baax na jëf baax na waaye nag bu newoon lu ci gën nag kon xam-xam la ñuy notal dañ naan la xam-xam moo gën jëfe moo tax mu ne wa asraful aslayni li gën a tedd ci ñaari cosaan yooyu nag ilmun mooy xam-xam xuddima boo xam ne jiitaleef na ko kama attandi ki mu dikkee bii ci loolu xadiisu man xadiisu ka nga xam ne sama yëkkatiku na nee na comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamlee ana lan moo tax nee na xam-xam gën te munta ñàkk njëkki jëf mu ne is ngir kullu aamilin jëpp aji jëf bilaa ilmin ci lud ak xam yoraagu def na ko gis nee na kon fa saayuhu jëfam ja mislu habain kem ab pënd lay doon nu sira boo xam ne wisaareef na ko nee na day def ne képp koo xam ne mi ngi jëf te jëfam ja xam-xam lalu ko su ko xam-xam lalu du yomb ngir mu defee ko nañu ko bëgge te su ko defiwul nag nañu ko bëgge dee su ko nangu day mel ne pënd bu ñuy saare rek moo tax ne fa saayuhu jëfam ja mislu habain kem pënd la boo xam ne nu sira wisaareef na ko waaye waman koo xam ne it xawaa daa làq ilman ab xam-xam walaysa yaamalu te du jëfe bihi ci lam xam ah moom it fa innahu wér na ne moom ximaarun kem am mbaam rek la yaxmilu moo xam ne daa yenu ay téere nee na waaye xam-xam nag li muy gën xamal ne mënut a dem bàyyi jëfe ndax xam-xam amul benn valeur bu dul jëfe rek lay jariñ ba tax na nee na képp ko làq xam-xam te jëfewu ko it nee na moom mbaam mu sëf ay téere ñoo yem mbaam boo ko sëfani téere ba mu fees sëf na lu am njariñ waaye moom du ci jariñu wa man xawaa ku làq ilman xam-xam wa laysa yaamalu te du jëfe bihi ci loolee mu xam fa innahu wér ne ne moom ximaarun mbaam la yaxmilu mu yenu ay téere rek kon nag yaa maxsara shubbaani min yaqbalu nasiatan tahdi alladina qabilu mooy lan taallamu al ilma li wajhi llahi duna al manafasati wattabaahi yéen yaa maxsara shubbaani yéen mboolem waxambaane yi nee na iqbaloo nangu leen min nii tukkee ci man nasihatan ak laabire
nee na maa ngi leen di tàllal laabire gu am njëriñ jël leen ko ndax kat tahdi dana gindi allasina ñi nga xam ne ñoom qabiloo nangu nañu ko te mooy lan mooy taallamoo xamlu leen al ilma xam-xam li wacci llaahi ngir jëm yàlla doonal manafasatu ci lu dul ngeen ciy jongante wa tabaahi wala ngeen ciy puukarewu leen sàkku leen xam-xam waaye di ci jongante di ci gën a yëkkati ko tey daraja wala di ci puukarewu bu mu leen ko tax a sàkku manafasa mooy nga di ci jongante di bañ kenn ku la raw di wër di jàng ngir bañ ko la raw rek wa tabaahi nag mooy nga di ci puukarewu dama ne da ngaa xam te ñenn ñi ñoom xamuñu laa taqsidu bu leen jibli ci njàng mi istimalatal insaani jénguk nit ñi lakum ñeel leen bul ne naa jàng ndax bu ma amee xam-xam nit ñi la ne ñu jéng jëm si ci man déedéet jàngal ngir yàlla wala taqaddumal aqraane di caayu itam jiitu maas gi bul jàng xam-xam ngir naa jàng bu ko defee ma raw sama génération ma jiitu leen yooyu yëpp rek day am lu muy yàq ci biir na yàlla rek tax ndax fa man koo xam ne ta'allama xamlu na li maa ngir lii nga xam ne qad zukkira tudd nañu ko kon fa sa'yuhu jëfam ja jaraa daw na fii haddimi diinihi ci màpp diineem ne ko ci jàng xam-xam te anam yi rek tax mu jàng ko ngir puukare wala jongante wala jiitu maasam rek wala nit ñi dëgmal ko nee na kon yàq na ay jëfam mooy màbb na diineem fa sa'yuhu fii haddimi diinihi jaraa wa baaxate jaay na axiratuhu alaxiraam bi dunya jënde ko ci àdduna ju ñàkk solo ji wa daaxate sànku na sa'yuhu ay jëfam wa xaabate sooy na sa'yan ci ay jëf dina ko dafa mel ne ku jaay alaxiraam jënde ko àdduna joo xam ne jëru ko dafa mel ne ku sànk koo xam ne ay jëfam yëpp dafa sànku mu sooy mooy jëf ba tas ta jëriñu woo wa daaxa sànku na sa'yuhu ay jëfam wa xaabate mu sooy sa'yan ci jëf alxuraan wax na ko waxad xaaba man dassaa mu ne is ngir safxatum dafa mel ne prix njaay la boo xam ne xadir tajaaha yaakaaroon nañ ci bénéfice xasirat mu perte kon wa bay'uhu njaayam ma tijaaratun am yaxantu la moo xam ne maa rabi'at bénéfice wu ci ñàkk def ngir yàlla lay wax ni ci perte nekkee ne dafa mel ne prix njaay da ngaa yoroon lu am prix loo xam ne war nga ko mën a jaay lu cher nga mel ne nga yoroon benn or ñu ne la lii war naa mën a jël ay junni nga di ko këll ba mu lamb ba mujj jaayee ko njëggu ñàkk solo mooy ki jëf ngir nit ñi la mu ci amee ci nit ñi daa néew ndax du weesu nit ñi naw ko wala ñu am fuñ ko teg te bu ko defoon ngir yàlla nag lam ciy am mën naa rafetal addunaam ak àllaxiraam moo tax ma ne is ngi dafa mel ne sax fatun benn prix njaay la boo xam ne qadr tajaaha yaakaaru nañ ci bénéfice mais xasirat mu perte kon wa bay'uhu njaayam moomu dafa mel ne tijaaratun yaxantu la moo xam ne maa rabihat bénéfice wu ci te nag wa am na man ndaka képp koo xam ne allamahu xamal na ko kooku ku ko jàngal xadd kaana nekk na mi'waanan di ab dimbali waa kon lahu ñeel ko ala isyaanihi ca moyam googu te dina attention parce que kooku képp ku ko jàngal rek dafa mel ne yaa ko doon dimbali ci mooy yàlla googu muy def ndax fahu moom musharikun kon aji bokk la ak moom lahu ñeel ko fi durri ca lor ja day mel ne kon ñooy bokk lor ja ñu ne ko lu tax mu ne kam man day mel ne koo xam ne yabi'u day jaay asayfa jaasi ahlal makri ñooñ pexe ñi day mel ne ku fekk ay agresseurs yi jënd ngànnaay nga jaay leen ngànnaay te xam ne ñoom dañuy luubal ndax léegi daa mel ne yaa ko jox ngànnaay loolu ndax yaa ko xamal fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuusu bil huda fal taqsidu ne na ngeen jiblu nag arbaatan ñeent inda ibtidaai taallumi fas tàmbali xamlu ga li kay tafuusu ngir ngeen mën a texe ngir ngeen mën a am ndam fawzu bil huda ci njub sëriñ bi ne la bu ngeen jógee bay sàkku xam-xamit na ngeen ci jiital ñeenti mbir yi na leen tax a sàkku xam-xam seen qasdu objectif bi leen tax di sàkku xam-xam nee na nekk ñeenti mbir yi muy bëgg a wax ngir ngeen mën caa jëriñu awaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi sil jalaali daan ne salisuha al ixyaau lil ulumi wa rabihu al amalu bil maalumi awaluha ba ci njëkk alxuruju mooy ak nam ma génn min dalaalin ci ak réer neel naa jàng xam-xam ngir ma mën a dañtalu ci réer ba lu may def tëral ni ko ne ko yàlla bëgg ak yonent bi wa taani ñaareel bi ne nafu xalq sil jëlaale nam mu cee jëriñ bindee fi yàlla yi te yàlla tax
nafu xalqisil jalaal na mu cee jëriñ mbindee fi borom màgg gi muy sun borom te yàlla rek tax loolu na bokk ci li la tax di sàkku xam-xam mu bañ a nekk njëriñ lu yemale ci sa bopp waaye li nga xam nga laabire ci ñeneen saalisuha ñetteel bi nag al ixyaaw mooy nam ma dundal tam lil ulumi ñeel xam-xam nga jàng xam-xam ngir bokk ci ñuy dundal xam-xam ndax su kenn jàngatutoon xam-xam kon ñi ko jotaam buñ faatoo rek xam-xam daal di raaf waaye nag boo jàngee rek yaa ngi dolli ko ci nombre bi nga xam ne ñoo koy observé di ko sàmm di ko téye ba alquran du fi jóge moo tax mu ne kon saalisuha ñetteel bi al ixyaaw mooy nam ma dundal lil ulumi ñeel xam-xam wa raabiu ñeenteel bi nag al amalu mooy ak jëfe nag bil maalumi ci la nga xam te dara ëpp ko ci importance mooy jëfe li nga xam nga jàng ngir xam ak jëfe moo tax ma ne ñeenteel bi mooy jëfe la nga xam daal ne li cheikhina zaruqu baytaani huma yurabbiyaani man hawa tafahuma man talaba al ilma yubaahi al fuqaha bi ilmihi aw li yumaari sufaha aw li yanaal jaaha inda annaasi baa bi naarin wa husu iflaasi wax na dëgg leen li cheikhina ñeel na suma sëriñ zaruq te ku ñuy wax mooy az zaruq ñeel na sama sëriñ boobu nee na baytaani ñaari bayit yoo xam ne huma ñoom ñaari bayit yooyu yu rabbiyaani mën nañoo yar man képp koo xam ne xawaa làq na tafahuman ak dégg zaruq dafa def ñaari bayit yoo xam ne ku ko dégg mën na laa orienté yar la ba booy sàkku xam-xam yàlla rek tax nga di ko sàkku ana lu mu wax daf ne man talaba ku sàkku al ilma xam-xam yu baaxi ngir bëgg caa puukarante ak al fuqaha borom xam-xami fiqiya bi ilmihi ca xam-xamam ba aw wala boo nga xam ne dafa sàkku xam-xam li yu maari ngir bëgg caa weranteeg ashafaha way desee di mooy ñu amul xam-xam aw wala boo nga xam ne daa sàkku xam-xam li yenaa la ngir bëgg am ca xam-xam ba aljaha daraja inda naasi fa nit ñi dina ba at delloo na binnaarin ànd ak sawara mooy yóbbu na boppam sawara te waxu moom kat soo iflaasin borom ak fàllas la ku ñuy sisir la daf ne képp ku sàkku xam-xam ngir bëgg ci puukarante ak borom xam-xam yi wala ngay sàkku xam-xam ngir bëgg ci weranteeg ñi amul xam-xam wala nga bëgg ci xam-xam ba daraja ci nit ñi te da yóbbu nga sa bopp sawara ba ab binnaarin waxu soo iflaas iflaas nag mooy nga def lu bari yaakaar ci yiwu baree bari fekk nga yore ci ay àq loo xam ne buñ ko ca delloo nga jeexal tàkk ndax foo fekk ku bëgg daraja du nangoo sàmmanteeg daraja yi keneen àq keneen du ko namoo sàmm ku bëgg daraja foo ko fekk day toog ci kaw nit ñi rek dana bari loolu lu mu gàddu ci àq ndax du sàmm àqi kenn àqi boppam ak daraja boppam rek lay xool waxudd lim nañ mu bokk ci teggi ni koy mu bokk ci teggi ni koy sàkko xam-xam mooy waxudd min aadaabi si taallumi firaaruhu min durri kulli muslimi waxudd lim nañ min aadaabi si taallumi mu bokk ci teggi ni koy sàkko xam-xam firaaruhu ak dawam min durri kulli muslimin ci lor bépp jullit ki sàkko xam-xam bokk na ci teggin ya te la mooy tey lay tax xam-xam yomb ko ba ànd ak barke mooy mu wattandikoo lor bépp jullit leeraloon nañ ko ci maxaaliqu niraan nit moom ci ñeenti anam rek ci la baaxoo lor moroomam nit ki benn nga lor ko ci sa xel te loolu mooy ëmbal ko njort lu ñaaw te nekkul ci moom wala nga lor ko ci sa xol te mooy nga yéene ko lu bon te yellutoon wala nga lor ko ci sa làmmiñ mooy ngay wax ci deram lu rafetut wala nga lor ko ci sa cër sa loxo mooy nga tuur deretam baa nga jël alalam yii nii yaay fexe ba bañ cee lor kenn te ku la ci lor sax nga xam ne ak matadi rek ko jàpp nga bañ koo topp mu ne waxudd lim nañ min haama bokk ci teggee ni koy sàkku xam-xam kaw nu ak nekkam mujtahidaa di aji farlu fii fardihi ci ay farataam wa maag lépp loo xam ne xawaa làq na te akunan ak feddli bokk na ci teggee ni koy sàkku xam-xam mu farlu ci farata yi julli juróom yi farlu ci di ko julli ci seen waxtu ak mboolem julli naafile yi ca topp sax nee na mu di ca góorgóorlu waaye wala yakun bu mu nekk mu axira salaati di yéex a julli bi xayri ma uzrin ci lu dul ngànt xanil awqaati walis waxtu ya waaye ne bu mu yéex a julli mukk ba waxtu way jàll te amu ci ngànt bokk na ci teggi ni kuy sàkko xam-xam wala nga ne wa kawnu akuk nekkam ay dem ba tey saqiyan di ko tabe abadan ba faw bi ilmihi ci xam-xamam ba bëgg nañ tam mu tabe ci xam-xam mooy nangu koo xamle bañ a nay ci xam-xam mu ne wa fa kullu man képp koo xam ne xat baxilaa nay na bi ilmihi ci xam-xamam ba fa innahu wér ne kooku yóbbu talaa def na ko nattu xablal mamaati njëkk muy faatu
ne ku nay ci xam-xam wax nañ ne balaa faatu suñ borom mën na koo natt waxudda lim nañ min ha mu bokk ci teggi ni kuy sàkko xam-xam kawnuhu ak nekkam mu wax xaran di aji wekk lil ilmi ñeel xam-xam ba bokk na ci teggi ni kuy sàkko xam-xam mu wekk xam-xam bi jox ko cër màggal ko bi taasimi ànd ak màggal ka bi taasimi ànd ak màggal ka lil la si ñeel la nga xam ne xara jàng na ko nee na mu màggal lam jàng la nga jàng tam nga jox ko worma màggal li nga jàng nag dara jiituwu ci jëfe ko rek jëfe la nga jàng fa laysa yambaxi du jaadu lahu ñeel ko waddu kitaabin teg ab téere aw lawxin wala alliwo aw waraqatin wala sax aw kayit xala turaabe ci kaw suuf ñen du jaadu mukk ngay jël ab téere wala alliwo wala kayit wu ñu bind di ko teg ci kaw suuf ndax loolu ñu ci bind ci xam-xam sax du ñàkk xañ na dara ci xadis yonente bi mën na caane wala dara ci alquran moo tax bu dul dara it nga war a wormaal xam-xam bi waaw ay suma ataa fu fi dikk itam mi ngal xalaa yi bàyyi ko ci wurmbal ba mooy ca wanawa baax da xadaa yi ci ginnaaw pajuk aajoom mahastin jaa yi ànd ak tàncu ga mooy laablu suma araada topp mu nam mu almasa laal ga lil kitaabi ñeel téere ba fal yaxzil na raxasaat alyadayni ñaar loxo ya bistihbaabin ànd ko sopp ñu ne moom mi jàng sax bu demee ci wanawa ba wàññi koo ca wanawa ba nga xam ne sax la ñuy wax raagu ci wolof def na ko fa ba pare mu génn rek ne jëy bëgg a jëlaat ab téeréem daal nee na foofu taamu woon nañ mu boolewaat ñaari loxo yëpp bi mu génnee raxasaat ko ndax ca wanaw sa loxob càmmoñ bi doon def liggéey bi rek moom nga raxasoon bi nga noppee taamu nañ ne bi nga génnee nga boole ñaari loxo yëpp raxasaat leen mooy ba mu génnee suma araada topp mu nam almasalaal ga li kitaab bi ñeel téere ba daal fal yaxsil na raxasaat alyadayni ñaari loxo ya loolu nee na bistihbaabin lu ñu sopp la daal ni aw sax wala yatawadda mu jàpp wala sax mu jàpp ndax moo gën su ma yaxus topp mu door a jël alkitaaba téere ba mu bajjilan ngir màggal ko muxtariman ngir warmaal ko kon yax yu mu làq sawaaban ab yoon loolu di lu am solo nee na waxudda ba tey lim nañ min ha mu bokk ci teggi ni kuy sàkku xam-xam kawnuhu ak nekkam muxtariman di aji warmaal li cheikhihi ñeel sëriñam bi koy jàngal wa xaadiman tey aji liggéeyal ko muaziman tey aji màggal ko bokk na ci teggi ni kuy sàkku xam-xam ki koy xamal nee na mu jox ko warma te di ko xitmaal lu man te jox ko cër màggal ko is ngir xii la dañoo wax ne inna nafa man ndaka njëriñul ka nga xam ne temps la ma xamlu na niita aj nañ ko bi ijlaali shuyuuxi ci màggal sëriñ si al ulama ña di boroomi xam-xam dañoo wax ne njëriñul xam-xam muy barkeb xam-xam dañ ko aj ci warmaal borom xam-xam yi muy jàng xam-xam te bëgg la muy jàng am barke waxuñu sax sëriñ ba koy jàngal sax waaye mboolem borom xam-xam yi moo warmaal leen jox leen cër bu ko defee kon insha allahu taala ñu del siwaatee rek topp ko bu baax